ci loo ne. waaye yow Nafi Mbaye mi nii rek nga koy bàyyi moom daal moo def sa néeg bi nii moomeen tas fi ay bagages am waxuma la dara nag mu ne moo doomu ndeyam ñoo def nii seen photo di daal ba posté fii mel ni ñoo ko moom. lu ma ko mën a. boo jëlee doomu jigéen defal nànk nga jël doomu jigéen mu màgg nga sol sa daal mu jot ko nga mu sol sa yére mu jot ko yem ceeb ma ngi sant yàlla ñoo teel a sëy na ko tëgg yàlla. xool leen ñu nii rek lañ leen di bàyyi. xoolal suñu boobu bañ nekk ñu ñaar rek ñu nekk woon bañ dalee ànd yi doon 13 ans la ñu amee woon day ànd. am doom nag. ah kay sant yàlla itam nag. amandoo wuñu ak suñu benn moroom nag loolu. wallaahi moo tax it. loo taxit fi mu ne nii dem nañ ba màgg toll na ñun kon ñoo leen gis sax duñ ko gëm. gis nga xoolal sama jiw bi xoolal perruque bi fu ma teggi teg mu dàq maa teg su ma xëccee daal sol mu sol dem sant yàlla bu baax a baax a baax. moo ñu war nag dëgg yàlla. yàlla dina dëkkeeg man gis nga bu muy xëccee yére foog ne moom laa war a sol mu bañ. dégg nga xëccoo kooku man lii rek démb. dama cee sonn coono ji ma ci daj mu ne ala mi moom moo am fu muy dem moom lay sol ma ne ko du ma ko def. dinaa xam nag ndax yaa moom de man yooyu nga leen defal man duma leen ko defal damay ñàkkanteeg moom. da nga am jot rek da nga am jot rek. sant yàlla bu baax. dañoo bëgg lu yomb. waaye sant yàlla. waaye yow daal xam nga lu ma fi gën a andi. sama doomu ndey yow daal démb laa dem ca natt ba comme d'habitude rek moom daal du màgg ku nekk di wax yóbbul am andil ku ne di wax ku wax jox sa morom ku wax jox sa morom waaye yow defal nga ne kii li mu nekkee nii ndax moo ko tey yow mën ngaa am njaboot ñu topp sa ginnaaw toog di la xaar fuñ la fekk ngay wër tendee fallu ci mbedd mi man daal la ñu wax lépp démb ak lañ ma fa wax lépp démb am na si loo xam ne sax dama ko fàtte mënumaa raconter lépp ci doye deem ak ñàkk jom Fifi nañ waxante dëgg nañ waxante dëgg lay yow du moom diiraan bañ dalee ànd ba léegi nag ci 13 ans ba léegi xamee woo ma la ñàkk fayda xamee woo ma ñàkk fayda gisuma lu ma lay yeebe gisoo tamit loo ma yebee ndenn nit doo nga bëgg nekk si diggante nii am njaay indil jóob gi mënuma ko mbii loo màcc bi mënuma ko xam nga lu ma bëgg sama kër mu téye tànkam sa ñuulaay gaa ngi ñuulaay ga jekk leer waaye ku loo xam am nga leer waaye ñuulaay la muy ñuul dafa lëndëm leer newul ci moom nga ëlbati bëgg a ànd ak moom guddi bëccëg ñu la woon nag diw kan mooy sa xar nga ne di ñu xoole na accam lu muy ànd ak moom du ma ko nangu waa lu ma koy def sama kër na maa ko moom ko fi tege mu tege tànkam fii lu ma koy def xaw ma loo ko mën a def xam nga moom daf ma tax ma ne nga bakk du àndandoo bu ma ko wooyee mu ne ma bu ma wooyee ma ne ko maa ngi fii ci kër gi fi la may Fifi nañ wax dëgg àndal sa nawle du keeso am la jikko yi nañ tolloo jikko yi nañ méngoo kuy sa xarit nga ne diw na cam lu may ànd ak moom du ma ko defal kenn te yaa ngi bëgg a ñàkk fayit nag man dama xamul jikkoom ji fan la ko teg mbiiloo mbàcc bi jàppal indi tegal li ñuy wax ñu ne Ndella mu ngi noonu ku ma jaay waxati na ku ma jaay def na Ndella defa de pour lan sama bopp ma gën a du bañ laa la nag du ma ko nangu de ku ma jaay dafa manqué rek yedd naa ko biir yedd naa ko biti ndax man le fait que rek nit ñi di xam ne man moom laay àndal ba bu defee dara ñëw di ma ko wax loolu naqari na amul ma yëgal te man doxewu ma ko waxewu ma ko ani baay waaye nit ki doo si wuyu si danga koy bàyyi nga ba ko du nawle du àndandoo man na du ma nangu kenn yow duma di limal damaa set wicc doomu gor laa yow ne soo nangu nag bëgg nag lu neex doomu aadama ba sa dara yàqu saa feera waaw man sax damay dem génnal cuub bi nga jox ma yow moom dangaa bëri histoire waay fàtte woon na xaaral kii mën nga koy dagal léegi dëgg lan duñ ko dagg wàññi ko dem ba léegi moo wax la damay dem xew yow tamit defaraguñ ko boobu ba léegi loolu yàggut xeeral kon da nga bàyyi boobu nga jox ma fara bi ndax man mënumaa xaar heure bi jot na ñi ma war a àndal man la ñuy xaar yow daal nii rek laa lay bàyyi waaw lu ñuy def yow wax naa la ko depuis dem bële wala bëggatoo ma abal nag déet kay yow samay sëy di mais ma rek ma ñëw boo yow daal nii rek yow mën nga à chaque fois su ma ñëwul doo ñëw boy bàyyi yooyu booy gis nga wax na amul bàyyi yooyu gis nga mbokk ñaar a koy dox mais nga toog fii nii naa tëj la rek waaye sa yooyu déet jarul rek de waaw boy léegi ma laaj la yow léegi lan nga bëgg fan ngeen bëgg ma dem Elena kay su ma tëjee di ma toppatoo kay ma toog jàpp sama ñaamut mais xanaa am nga tax boo xam da ngay génn nga xaar si fay waaw loolu amoo temps boobu ci man yow ma am temps bu ëpp loolu ci yow waaw léegi nag what is your problème sama doomu ndey nga sama waay yow nga xam ci li ma war a def loolu ci li ma war a dugg yaa ko war a jëkk a xam waaw loolu daam na moom boy mbir bi xam nga lan la temps yi dafa am ci lu ma nekk lan dafa am ci lu ma nekk loo xam ne moom boy ci
takkum ñaareel wali lan la looy yëndu yow xanaa nag nga dof bu la nag yi jàppee xam nga nag moom gensal nga an takk ñaareel bu dee Nafi moom na sa xel dal Nafi moom sama bébé la sama amoore la di sama complice te nag kaay ma wax la lii nii bu ko yëgee man xam naa dina ci bëgg dina kontaan man maa la ko wax. yaakaaruma ko de Nafi dama ko xam bu baax a baax Nafi dafa tàng de te xam nga ko. booy gis nga ki ma bëgg a tàgg xale bu naaw añoo la añoo xoolal une grande petite jongama xam nga grande ba pare nekk petite jongama. xaaral sa gis nga booy lu këpp gaal kenn ko way si tefes ci suuf. waaw léegi xoolal booy yow daal pour ragal. dama lay wax rek. kii boo ko gisee damay rek sax nga xëcc ko man booy. xam naa sa jikko. baax lu ma bëgg nga ko. yaa ngi sama gars mais booy yow dafa la nga gis saal ba du ñëw léegi entraînement da ngay toog man xaw ma lan la. non booy defal nànk non defal nànk. booy kaay wax la nag benn affaire ci mbirum entraînement xam nga entraînement dañ ko digle. gis nga boo entraîné benn 2-3 mois ba affaire yi dugg léegi da nga war a dallu. nga war a dallu affaire bi ñëw engraissé la réglé nga xam ni yow après boo reprendre day baax mais non nga nekk ci ala tul nii rek di dem rek doo noppalu ko non loolu gars yi santaane wuñ ko de. kon nag man maa ngi ndax man every day maa ngi. waaw loolu tax mais loolu tax yaa ngi mel ni comme 60 ans. bàyyi yow rek nga am. yow man yow gën a jàpp forme. man. yow xam ne boo jàppoon forme dugg ci li may dugg de. mais nag ko entraînement ko laaj na ko ni saa ngay toog xam nga rek. mais seetal spécialiste yi waxtaan ak ñoom man waxuma ko pour ay nii rek. je sais que ni booy mais gisoo fu joueur yi football léegi yëpp dañuy entraîné pare dañ naan la léegi da nga war a noppalu ko. noppalu bi mooy dafa am benn moment donné boo xam boo entraîné pare da nga war a dal boo dalee li nga entraîné léegi di dugg. kon ne ko léegi mu commencé def ni yow. boo ko defee de sa xel dina nekk ci li ma sama xel ci li mu ne. chaque jour maa ngi ca li sa xel nekk moom na ca nekk yow rek pour l'instant. Booy kon yaa ngi sa jikko tapé bi nga yoroon ba léegi. tapetuma booy dama xam pas tapetuma bàyyi ma noonu rek booy bàyyi la baraba. en tout cas kaay ma wax la benn affaire de yàgg naa la sonné temps booy non chifaay di lay chifaay fu ma toll. waxal nga ma tuban sifaay jeex na léegi soo kii sa kanam njaboot laa lay sifaay. ñu naan doon na paa bi fekk. waaw. en tout cas daal booy yow ki laay fàttali ko laaj à chaque fois. waaye suñu copain boobu. Mor Diallo. Mor Diallo xam nga mooy problème bi yow xam nga lu ñu fàtte Mor Diallo. donc daf ñu def loo affaire boo xam ni suñu àdduna loolu duñ ko mës a fàtte jàpp ak kaña ka supp ko jox ñu ko ñu lekk ko. booy kontaan naa tey moom li ma seet si quoi. waaw léegi yow ñoo faral yow ay gars mais nag delloo. non yow ne t'en fais pas am na benn affaire comme ni ma la ko waxee ci loolu ma nekk. yaa koy ba yow fu leen su ma waree takk yaay dem. waaw man am problème yow koy bëggal rek. non bëggal rek booy bëgg may. waa léegi bëgg naa ba pare yow kay dama naan la en jàmm avant. waaw baax na rek nga dox après bu ñu génnee. waaw mag ji man daal sama xel daal moo nekk ci li nga takk nii rafet sax. léegi. doo ma ci wutal ma changé sama look bi. kan mooy changé. col bi laa bëgg dindi. waaye Amina yow ça va. maa bëgg Amina ñun jigéenu jullit yàlla sant ñu pour ñu muuru ñi ci ñàkk jom ba mel ni man ak yaa ko osé bañ ñu duñu muuru dëkkee di ko jéggalu yàlla yow nga war ñoo ñaanal ñun ñu ñëw rejoindre la muuru nga ne yow dangaa bëgg a dindi sa fulaar bi ñëw ne da ngay voilé wu dindi ko nga ñëw ci greffage. yéen ñëpp ngeen di def greffage man muy muuru. lii la yàlla santaane xanaa dañoo ñàkk jom rek ñun. danga may wutal de. yow buñ dee lii la ñuy dékkiwaale di muuraay xanaa xamoo ko kenn di dékkiwaale boo fa dékkiwaale ak suufa ba malaaka yi jàpp la dinañ la dóor ba ngay bëgg dee dof bi nga doon xamoo dara. waaw du may sëy benn yoon sax. bóor na yàlla doo muur yow doo muuree ko yow lii nga xam wuy ma léegi kaay ma wax la différence bi li lay xamal ni dafa won lii boo amee 2000 am ko bii boo amul 80 000 100 000 doo ko am xam nga foofu la yàlla commencé di ñu buggal te ba léegi ñun xamuñu suñu bopp. léegi yow lan moo tax muuruwul. voilà comme yow la yàlla def yaa sëy daal ci kër gi man sam papa jotumaa dugal alxuraan ñàkk naa jom ba pare man xam naa ni ñàkk naa jom ba pare dimbali ma dee ma waar. dinaa essayer de. maay sa mag maay taaw te yaay caat damaa ñàkk fayda yedd ma muuru ngir yàlla.
barki Rasulullah bis boo fi dindee seen i sam papa dafay rey. dama koy dindi. ah da nga koy dindi. dama waaw bëgg dindi changer lu. sam papa ngi fi dindi ko. te yow yaa may utal. kan moo lay wutal yow. lii daal dama koy dindi. Amina sis. yéen kañ ngeen di jubóo lu xew. dafa soof booy bi. cheveux laa bëgg dindi col bi mu jox ma ci cheveux yi. atte. nga ne la look laa bëgg a changer. da nga bëgg dindi sa muuraay bi def la le. waaw. atte. non waaye si caaxaan yi yow ngay muuru lii jàpp la naaj nga bëgg ko dindi di ci réseau yële ne. man lii de laa ko moom de toute façon xamoon naa ne boo ñëwee moom ngay faral amul lii problème. de laa ko wax ma ne ko yàlla li mu ñu sant mooy ñu muuru ñun ñu dëkk ci di ko tooñ te nañu yàllaay baal rek nga war ñoo ñaanal ñun ñu bàyyi suñu cheveux yi te muuru nekk yaa Seyda moom mu ne déedéet bu yaa Seyda bi nekk waaye sama papa da koy rey. bàyyi sa caaxaan yi lii daf la jàpp bu ko dindi mukk di dem ci yéene lii loolu ma wax ngay mer nii. moom nga faral loo mais xamoo amul Amina problème. kii wuy ma yow léegi kaay teg. yàlla ne la lii 1000 francs nga sañse ñun lii bu Bàyyi ñu amul 80 000 duñ ko teg li ngay ñaar te néew ga te yow doo sax booy yooyu dana lakkale torop nag. waaye yooyu waaye. waaye léegi lan moo xew. mais franchement man kii a jaaxal na ma 2 jours ma koy woo mën a fexe ba jot ko dafa may problème waaw ma woon na. allo waa na fi si sa juloo nekk yaa ngi ci jàmm ça va namm naa la baa ngi ci jàmm boobu keroog maa ngi laaj sama papa si waa keroog maa ngi koy woo di la ko laaj mais waxuma loolu mais kii yaa moom lan mooy problème mais ça fait 2 jours ma koy woo mun a fexe ba jot ko téléphone am sax déjà tàqul. non mais li ma jaaxal mooy moom même bu daan jàngi sax dafa may wan ma mi ngi jàngi mais ça fait 2 jours ma koy kóol mun ma fexe ba jot ko. ah bon waaw d'accord am problème defal ma loolu ok yow après boo demee gàllam bi loo ci am wax ma dégg nga ok d'accord merci ciao ciao. yow daal nii rek si lan xamoo si lan réew ba dof woo leen kaay leen wuyu ma ana lan moo ci indi réew ba dof yow kii papaam da koo yàq de. xamoo ci dara réew nga nag ko xam nga ni ngay def man ñuus la fi ñuus. waaw wala yow ñu ànd ñuus la. loolu ciy def yow laay ñuus yow xam nga man yàlla def na man garaaw waaye kii laa lay bàyyi. duma ci wax sax. kiriku pardon. commencé te nga. ah mu ngay waxal. pour bu béykat bi. numbe kañ lay changé. kii ak kañ lay changé. ah. bëgguma sa jikko. daa jëw ma jëw rek. bëgguma sa jikko kii daal xam nga la ma yaa ngi yéen ñaar kan ngeen di jëw nii mu toog nii présent man. ah déedéet du loolu. boo ko xamee wax ma xaritoo sa papa la nag ñu lay jël. yëpp sa papa lu mu def moo la réew na fi ba xamoo gauche xamoo droite. ngay laajte. bàyyil sayar. baax na bàyyil sayar mbay. baax na kooku guli guli la de. ñemewu ma ko nag. ni nga mel ni moo la ko def de. waaye yow xanaa xamoo sam papa nañ koy tàggee. jéeri ngoone maalobe samba kuli ma ci séngi ndaat géwale ca ndaat géeri ca ndaat ko ca boobu mu ne la maalobe samba. dégg nga. mooy suñu maam. xanaa gisoo temps yi ay décembre way bi ñu way géwal ya ca ndaat ak géeri ya ca ndaat. waaw xam nga ñun dañoo neex a waay. waaw. léegi yéen wax leen seen tagg ku fi wax sa tagg ma may la junni. ah man géey ñàmbe ngi ma xaasim ak sëy na bu. nga ni. foofu rek. waaw wuy dee ba nag day da def bala kappa grand frère Mario ak tellement ni mu ngi liñ naan taaw bu baaxee mooy bàyyi séeri Kia mën naa la ci boo tuddee Mario xol bi sedd mën naa la ci teral. voilà léegi moom daf mu bëgg a defal invitation pour mu ñëw fekk ko Italie lay wax
yónni ya. sama xarit baa ngi waaj a voyage. Osé nga may woo naa ma yónnee ma ay L'Oréal ma yor nga war na sa yaram yónnee ma ay poudre marque et rosa semi genre. waaye laa yem ak yow. yéen ay nit ngeen yéen. ah ci la. yow Nafi Mbaye Mario nan la mën a Cisco ne ci kër gi mag la yow mu bëgg la yow mu bàyyi fi Cisco te Cisco di góor gën la nekk kilifa. waaye yow nit nga Mario yow Nafi tamit. Mbaye la bokkal ndey ak baay may ma ñëw Cisco cousin la. léegi bu bay ci Cisco say weewu tànk. bu nekkee cousin te nekk yow moom Cisco moo la mag. Nafi Mbaye yow duul nga naan ma moo la mag. mag ko ba ci la de ça. mag ko kii doon xale taxu ko ñàkk responsable nit boo amee responsabilité ngay taaw ngay caat la ñu yemale ci responsabilité la ñuy xool. xanaa yow Mario doo bu xool xool. woon ki xoolul de parce que gisoo de. xanaa yow doo xool. yow lan la. yow lan la. nee ko yow lan la. bàyyi ma dem Italie. kontaan naa de. moom yilif na kër gi nii te duggagul. yow xam nga demagoo te yaa ngi balakal ma daal di. dèjà nii rek solu italien yéen tey seetlu woo leen ma de classe. waaw def super sang lii. Italie. air bi commencé dugg si. boo nee tekk wan la yoon boo nee rambax dégg wu yaay paccax. ah ma demee Italie damay gën a réew. Osé baal ma. ah nangu nga dangaa réew. dof. nangu na ko. ah ñaar waaye ren de xamal naa la ko moom gel kese la de xam naa moom day yaakaar ne moom mu ngi ci biir kër gi di sëy yow dañ lay doxal dëkkaguñ la yow moom xam naa boo ñëwee da ngay yilif kër gi. ku ne nga ne ko. accaparé ko. waaw yow lii dañ cee war a kontaan. waaye nag say nokk foofu lay taxawee ndax bis boo tontoo sama yaay dama lay nokk. borom la bu boobu. jërëjëf yar bii dal faaraaj. day jooy wuyaay yooy wuyaay yooy wuyaay. kii réew na. oh DJ boo seem woon la ci biti pour ñu mën a waxtaan te diggante sama diggante ak sa waay moo tax Mario Mbaye ndax depuis ba ma ñëw ba tey moom laay gis te moo nekk sama xol te moom laa pare pour nekk ak moom waaye moom damay gis damay dawloo nangu te wax ak man ma xam ni yow gaañ na nag pour mën na ma cee jàppale ndax man damay liggéey sax di sentir sama xol Mario dama yor sama téléphone duma gis image kenn ku dul image su Mario ma bëggoon a jàppal ma ci ba nga mën koo am affaire yooyu. mais li mu la mun a xam Mario actuellement dafa nekk ci relation Mario dafa am ku muy nekkal fële Sénégal te Mario suma waay la man duma la nëbb dëgg la gaa suma nit nga waaye itam duma la nëbb mais Mario dafa am ku mu nekkal. waaye DJ boo ci jàppee dina baax Mario sa gars yi la jàppal ma ci rek boo ci jàppee moom dina baax jàppal ma rek ma am dara. mais xam nga yow neexuloo jàppale parce que yow defe yaa nga ndax fii laa la topp ci Elena xam nga may ma ko nga xañ ma ko. non Elena moom dafa nekk ci dara te man nekkuma ci dara te Elena moom dafa nekk ci dara du ma la nëbb te man nekkuma ci dara te man Mario laa gis jàppale ma rek dina baax DJ. waaw amul problème man dinaa waxtaan ak Mario en tout cas bon voilà quoi parce que Mario moom moo xalam ba aussi dinaa waxtaan ak moom xool bon voilà luñ ci am rek ñu xam ne mooy loolu yow boo ci jàppee day baax. waaw amul problème waaw ok merci beaucoup ah. légende Mario. oui allo oui Mario ça va ndaka mu ngeen waa sant yaa ngi ci jàmm mais booy foo nekk waaw mais jaar fi comme yaa ngi soog a wàcc jaar fi waaw jaar fi parce que dama bëgg ñu waxtaan quoi waaye kooku de daa mel ni sama copain la Mario waaw sama waa ji maa ngi ziar maa ngi delloo ziar. nice cool lu bees bees ngeen. wàcc ay wàcc naa waa. ça va naka maa ngi ci jàmm. nice naka affaire yi waaye ça va tranquille. yaa ngi ci kaw oui ça va sonn nga de ah waaye gis nga de. ah mais sinon. waaw nice waa lépp jàmm. dama toog ma instant bi xam naa sa yaram tàng na quoi da nga sonn mais li tax nag ma wool la bëggoon ñu waxtaan ci benn affaire bu ndaw rek quoi booy Antamor xam nga ko yaakaar na mu ngi dëkk ci koñ bi nii quoi mais booy bi keroog dañu dajee ci bar bi bon voilà bi ñu jëlee café noonu ba pare ñu génn ci biti quoi booy bi di ma wax ay sentiment am ci yow. sa waay wuy ma loolu bu mu jëm kaw parce que yow xam nga bu baax sama diggante ak Kia ba pare xam nga ni du yàgg tuuti maanaam duñu war a marié te xam nga bu baax aussi Kia li nga xam te mën a daj pour bi ma ñëw Italie Kia jaana ñaari chaîne oram
jaay téléphone am boo xam te ni téléphone de valeur la téléphone boobu ci laa jënd samay valise yi nga xam te ni moom laa dugal samay bagage ñëw Italie donc tey mënu ma ñëw ba Italie ñëw naan dama koy war yoo xam ne loolu mënul nekk en plus booy yi nga xam te ni fii lañ nekk Italie booy duñ jaral duñ ma jaral man may trahir ki nga xam te ni moom moo daj ay coono ngir man. effectivement parce que keroog bi ñuy waxtaan sax tegal naa ko expliqué naa ko ni xamal ni ko Mario mi ngi ci relation. naa la xamal dara de su ma xamoon ni li moo tax nga may woolu xam nga du ma fi jaar parce que du ma wàcc liggéey saa yu sonn war a dem noppal nga ay wax Boy Anta Mor xam nga nu ñuy def bàyyi ma ñëw daw gaale dem sangu ju noppalu quoi. xaaral ma sama papa. allo. allo oui mon fils. non def yaa ngi ci jàmm. waaw ça va alhamdulilah ça va ñu ngi sant. waaw dama la woon pour ñu waxtaan parce que dama la bëggoon a yónnee 3 millions parce que yow xam nga umpale woo sama diggante ak Kia donc dama la bëggoon yónnee 3 millions boo ko defee ngeen jéem a essayer xool naka ngeen koy organiser nga dem ñaanali ma ko mais après loolu dinaa la yónnee aussi beneen 1 million boo xamante ni dinaa la wax incha allah pour lan nga koy doyee. bëgg nga ko yàlla defal na la teraanga am nga loo mën a takkee yónnee nga ko jeex na su ma jógee incha allah dinaa waxtaan ak sa yaay xam naa dina kontaan lool. waaw nuyu ma leen bu baax na fi nekk après incha allah dinaa ko woo waaye incha allah mu benn problème ok papa jërëjëf merci beaucoup. yàlla leen yàlla defal jàmm ak salaam tawféex jërëjëf waa nekk leen si jàmm jërëjëf lu am rek après dinaa la woo waxtaan ak yow jërëjëf. Mario. waa Cisco. waaw Tons. oto yi ñoo nekk noonu oto assainissement yi. waaw oto kii la gars yi débouché ñoom. ñoo fi ne di jël kii mais gis nga bruit nu mu bare. waaw baax na sant yàlla comme ñoom ci liggéey lañ nekk rek. si. waaye léeg-léeg dañuy am na heure yoo xam ne ci ngay noppalu ko waaye ñoom ci la ñuy yëngu. dañuy déranger nag ñu bëri bruit. waaw am na solo liggéey nañu liggéey rek waaye yéen dama leen woolu woon ndax Mario xam ne yow moom sa doomu ndey la ba pare kii moom mooy xaritu benn bakkanam. waaw gaañ na waaw daf ma woo ndax dafa wax benn nouvelle boo xam ne moom xam naa ni moom boo leen ko déggee di ngeen kontaan. waaw nouvelle bu neex la ma wax nee na ma daal dafa bëgg a jël soxna te kii yaa la bëgg jël soxna. loolu moom c'est une très bonne nouvelle moom Mario moom wax dëgg yàlla loolu rêve d'enfant am loolu rêve na gaañ ba kii yaa war a jàll ci ginnaaw non loolu moom c'est une très bonne nouvelle franchement. loolu moom c'est munu xam sax fu ma toll parce que man xam naa fu Kia toll ci Mario xam naa fu Mario toll ci Kia te fekkee naa it fu ko Kia taxawoo donc bu ñu demee ba nga ne ma tey Kia Mario du koy jël soxna. ah papa vraiment merci pour cette nouvelle sama xol sedd na trop. loolu de la ma yeggee yónnee na 3 millions loolu moom ku ko def ci jigéen moom mooy bëgg nga ko te Kia moom comme yéen yàgg ngeen ak moom xam ngeen ko ndax yéen moom yéen i neen la. loolu daal la ma jot a wax man dinaa woo waxtaan ceeg yéen. ah mais père donc loolu moom wax dëgg yàlla kontaan naa ci quoi te Mario xam nga rek dafa nekk comme ni sama gain la sama cousin la mais dañuy diisoo lu bari. te xam nga tu sais que ni il s'est démerdé il s'est battu corps et âme jaar ci gaal yi dem loolu yëpp uniquement pour yow parce que daan gis ni fii nekkee di sonn parfois affaire yi dëgër te sa waay moom bañkat la xolu jamaa la yor donc moo taxoon mu def loolu ba dugg fexe ba tabax kër dugal la ci bëgg nga noppalu ko déjà bu fi nekkaan dépense sax boo koy joxe nii wala parfois mu dëgër day am lu ko metti souvent nañ ko naan yow doo lekk yaa ngi jeex nii ak nii mais loolu yëpp moyen bi am na lu si doon taw mooy nu may def ba génnee paa bi ci jafe-jafe yi nii. ah bon moo tax franchement waaye moo tax lii il le mérite quoi. je me rappelle de certains trucs ak Mario dafa nekk ku jàmbaar yàgg bañ je me rappelle dañ doon nekk terrain mais Mario il était tout le temps absent dañuy nekk ci terrain mais on dirait que du fi nekk dañuy football ñun ñëpp ñu nekk ci kaw di rey suñu bopp contre attaque am tourné dugal nañu Mario yëgul sax ne dugal nañu
ma ñëw mooy défenseur bi ma ñëw taxaw di wax ak moom booy laal la yëgu ko mu ne ma non je suis pas là ma ne ko lu xew mu ne ma non booy su ma gisee paa bi à la maison kër ga situation yi nu mu mel paa bi di joxe dépense di rey boppam alors que man maa waroon jël la relève dafay dagg sama xol. donc tey bu ma déggee ne Mario dem na uti na jëndal na papam kër def na ko ci vraiment pas sama xol sedd na te vraiment maa ngi lay sant vraiment di la gërëm ci nouvelle bi ñu jox nii vraiment merci. sant yàlla ndax man aussi kontaan naa ci moom trop ndax baay bu ne loolu ngay ñaan xëy sa doom di def ci yow teraanga te Mario moom bu yàlla rek taxee ñuy wax wàcce na ma lu bëri dépense bi joxetuma ko fu mu nekk nii lu ma namm rek taxaw na ci kon nag sant yàlla ah léegi nag du ma def lu dul daal waxtaan ak nijaayam parce que dama leen su ma waxtaanee ak yéen ba pare dinaa waxtaan ak nijaayam ñu def la tout dem seeti ay waajuru Kia comme ça lu ñu mën rek ñu def ko mu gaaw xam naa loolu moom bés bu ñu ko defee yéen di ngeen kontaan. ah non bien sûr il le mérite moom. loolu moom jarul taxaw jarul essai quoi. ñu gën a gaawee rek. waaw franchement. yàlla baax na yéen daal déglu leen ma rek déglu leen ma incha allah lu ma jëlee ci fële rek bu ma ñëwee naa leen ko wax dégg nga. incha allah incha allah. merci tonton merci vraiment merci. waaye sa yàggar yi lan la su ma la yoree ngeen sa àddina di fër di tiit lan la man a jàmm laa lay doy. man yow laay déglu gaaw rek nga wax ma xam nga maa dañ kumpa ba ma fi tegee ba tey maa ngi toog di la xaar. ngay lijjanti yeneen moo tax sa fit bi rek man moo ma jaaxal. wax rek. nouvelle bu neex laa indi de. waaw Mario da jël soxna. waaw Mario ku muy tàkk. ni nga ma koy laajee. yow laay déglu. sedd bi nag. yow da yaa limité sa wax. su ma nee Mario day jël soxna xam nga ne dërëm bi génnul gaal gi yow yaay man maa yow jëlee doom indi ci biir kër ci sama biir kër lay doon. loolu laa bëgg a dégg. yow xam nga kay ngay takk sa fit bi rek. takk fit te amu ci yow yaa gën a xam li fi xew xam nga ne Kia mii ku ne bëgg si na ko ku ne ñëw na taxaw ci kër gi mu ne la Mario lay xaar bëgganteeg moom. boo ñëwee nag di ma yëgal mariage Mario commencé ci Mario day takk jabar te limaloo ma Kia daf may jaaxal di. aywa boo ma ne ma Mario day takk jabar te tojoo yax bi man dag may tiital. nga gis naa ko sa kanam nga liir sa kanam yi fas. waaw. su ma lay woo ba di la wone la nag Kia Mario day takk jabar Kia tax may wax. sa wax moo dul àgg. danga wàcc sa yaram moo tax ma tiit bi yaay man maa yow jëli sama doom indi sama biir kër la def ci sotti si la. indil nga ma ay seede pour man lox naa fii yëpp. ay looy lox. waaw man. Kia mii bu ko Mario taxul fu ma jëm. mooy yaa da ngay takk nag. xam nga yow rek laa doon xool nooy réagir rek waaye yaay ndeyam andi la 7 millions. waaw. 7 millions ci sama doom jigéen ji. bien sûr. macha allah jigéen luñ ko jox daga na ci moom. loolu daal la def. loolu la def te man mii ndeyam tamit dama ci wàññi dara it ma yokk duma wàññi. ay waay sama doomu ndey yaa ma yéene. jàkkaarloo depuis xale ba léegi. ndeysaan di petit ba meer. ay waay jile. sant yàlla. kontaan naa de. maa la gën kontaan. yal na ko yàlla mottali. ndax ñaari doom lañu rek sotti ceeg def ci la. yaakaar Kia moom yaay ndeyam. man it ma sama alal daal laa jël si. yal na yàlla may eggal ak jàmm ak salaam. kenn ku ne am foo féete. yàlla baax na. loolu daal laa bëgg. yal na ko yàlla mottali. yàlla boole ko ci sa yéen. da nga bàyyi sa fit gu nga daw gi nga yara nii. waaye lu may def nii nga mel da nga saay-saay. nii nga mel saay-saay ci boppam nga de booy wax doo wax ji yegg. waaw moo gën de waaye yoon fi nga nii sax jot faf naa sax kontaan man 3 millions ma war a jàkkaarloog yow maa ak yow rek ci géew nga yëkkati di ma jox ma yëkkati di la delloo. waaye lii lu koy fay. ñaari doomu ndey yi. boobu mariage. Ça va Mario? Ça va Anta? ci loo ne? yaa ngi ci jàmm? maa ngi ci jàmm. Ça va bien? Ça va cool. Ça va bien merci. Ndaka mu? Ça va nii tranquille. gëj naa laa gis. maa ngi fi de. yow moom ñu bokk benn koñ te duma la gis affaire yooyu. non mais xam nga rek man moom mooy loolu damay nekk ci liggéey bi xam nga mooy loolu quoi. mais sinon maa ngi nii ça va liggéey bi nekk ak sa dëkkandoo si koñ bi xam naa ne war a xamante ak moom mooy loolu. waaw loolu moom moo gën ma rafet quoi. sinon yaa ngi ci jàmm bu baax. tranquille rek ça va ça va bien. waaw man sa numéro ma ko soxla woon de. ah mon problème jëlal. wax na ok defal sa numéro.
baax na ok. yaa xam naa après ñu déggoo. baax na ok ok merci beaucoup ciao ciao. ah salaamaaleykum tonton ñun ñoo sabablu woon jotaay bi ku nekk xam na diggante Mario ak Kia waaye ku nekk xam na aussi diggante Kia ak Nafi Mbaye mu nekk lu rafet bu àdduna demee nag ba ñu ne magu Nafi Mbaye dafa bëgg takk Kia mu doon tawfeex gannaaw yàlla def na ne yow yaay kilifa yow lañ fekk ci kër gi ah ñu bëggoon rek waxtaan ceeg yow bëggoon nga may ñu soxna yow mi nijaayu Kia ah kàddu yi moom rafet na quoi wax dëgg yàlla comme saa ni mu ko waxee rek kàddu yi rafet na franchement man moom waru moon sax wax mais cër bi ma ci am moo tax waaw ndax Kia sama petite sœur la comme ni ko Nafi Mbaye nekkee donc Mario aussi nekk sama cousin sama frère sama jumeau ñu partager lu nekk nag jaar ci étape yu ne mu nekk une personne de valeur et de cœur donc bu yàlla dogalee ñu daje fii nii tey di ko ñaan ci soxna franchement parler luy ànd ak tawféex la ak xol bu féex waaw vraiment waaw di la jaajëfal bu baax a baax rek ci accueillir bi ñu accueillir waaye nag dafa fekk ni nag li ñuy dox si mën naa sama doom lañ koy doxal ndax tax ma wax loolu mooy ko ni kii di Sayer Mbaye dafa nekk suma xarit suma doomu ndey ñu yàgg lool nag dëgg bi ñu xale ba léegi la ñu ànd comme ñaari xale yi ni ñu àndee kon yaakaar naa tey ji bu doxee bu bëgg a ñaanal doom soxna kon suma doom la koy ñaan si ndax moom mii kët mën naa ne tudde na ma doom mu ngi ca kër ga macha allah dëgg yàlla waaw kon yaakaar naa ne lu wax naan lu baax ku koy def rek da nga ciy gaaw balaa cat di ci dugg ndax cat dafa mees dëgg la waaw macha allah alhamdulilahi rabbil alamin ñu doon leen sant rek tey may toog muñ amin di wax ni jotaay ji moom mënoon naa ci sax bañ a teew man ndax fay moom bu àndeek doomu ndayu Mario ak cousin am bi ñëw di ko ñaan si soxna rek dafa naa doyoon na sëg waaye nag comme fekkee ma ci boole dama waslu ci àq di wax ni sama doomu nday bii di fay di mu wax dëgg la tuddee naa ko doom sama taaw bi sax di Mario mënoon naa ko tuddee waaye yàlla dafa dogal li rakkam laa ko tuddee donc moom dootul sax xarit rek yam ci mbokk na moom moo tax ñu naan doomu nday sëy bi nag tawfeex la moom la si wax léegi ndax sëy doon na loo xam ne ca aras la nga fekke ko nag moo gën nga fekke fu muy tase yow mi nag di kilifa gi di kilifa Kia seet si nañ la waxtaan nañ ceeg yow te ñu def lu dul dina dégg jërë ngeen jëf kaddu yi rafet na tànk yi tamit di tànk jullit di rafetlu teewaay bi li ma ci gën a neex nag muy cër bi ngeen ma cërile jox ma ko donte ma nekk xale ngeen gis ne damay nijaayam rek ngeen jox ma cëru nijaay bi ñëw waxtaan si ak man te ci biir kàddu ñu ko sis ko waxee bu ko defee woon noonu it duñ def lu dul rek kontaan ci lool waaw ndax umpul ñu mukk digganteem ak Kia ak digganteem ak Mario ñu nekk ay xale yu baax yu yaru di ànd bu rafet it mu mel ni rek maa ngi ci kër gi waaye dama fii xale te moom ay mag dama jàpp ne rek su ma demee waxtaanee ak ñoom li ngeen bëgg di ngeen ko am te day mel ni bis ni ki tey boo leen fi ñëwaatee ñoom dina leen may soxla bu soobee yàlla incha allah loolu moom bu leen ci am benn xel ñaar ndax lu baax moom boo koy def rek da nga ciy gaaw te ay xale lañ te bëggante la incha allah sëñ Moussa wax ji yiw na rafet na sell na jërëjëf comme xamal nga ñu ne incha allah bés bu dellu see bu ñu fi ñëwaatee dinañu am soxna incha allah lu ñu def lu dul yeewee ko rek kon nag nañu nangu ñaan incha allah yàlla dafa ñu jàmm kon sëñ Faye dafa ñaan ak sëñ Faye siit bu bees ngay am foofu
nii nga defee daal relax commencé jongo ma te dara xewagul. maa simple nii rek. ah def nga belli waa ma ne tey de bëggoon naa ñu waxtaan. ci diggante doom ak yaay. dama bëggoon nag Nafi Mbaye ngay fekk ci kër ga soo demee na nga xam bu baax li ngay def xam fi ngay teg sa tànk te bu leen muñal dara moom ndeyam bu leen may dara buñ la nee benn nga ne leen fukk luñ la def na nga leen ko delloo te nga jàpp ci sa biir bopp bii bu baax ne mission la fa dugal te mission boobu la fa dugal jàppal ne da nga ko war a matale ba mu mat sëkk bul ci bàyyi point bul ci bàyyi virgule. yaay bu dee loolu na sa xol sedd sa taw bu jigéen ngay waxal de duma leen may dara. baax na su ñu nee jàmm ma may leen jàmm su ñu neewul jàmm di ma jaay reewande ma wan leen ni ñoom détail la ñuy jaay te man grossiste laa coor la ñuy jaay man dama koy may pour ñoom dañ may abal kër gi ci nii wala ci naa loolu moom na sa xol sedd. lii daal laa bëgg nga defal ma ko gis nga lii boo ma ko defalee sama xol daal di neex sama xol daal di féex ndax comme ñoom dañuy jàng wuyu ak kooba damaa bëgg na ñu xam ne maa ngi ñoom la woon démb Nafi Mbaye yaay ma ko jur de waaye yow man maa la jur booba dina neex de duma leen may dara. gis nga yaay soo tëddee nelawal. yow daal defal ma rek li ma la wax. na sa xol sedd. yow daal man maay sa coach déglu ma bul bàyyi point bul bàyyi virgule ndax ay saay-saay lañ buñ la jekkoon dañ la ko def bee boo nag yow nga jël say devant balaa ñoo egsi. waaye na sa xol sedd maa ngi ñoom ci kër googu. si Mbaye. sama doomu ndey. Moussa daf ma woo am lu ma wax sa yow seen li passé da nga ma woo ne ma da ngay ñaanal ji Mario Mbaye jabar léegi nag dama bëgg a xam lu xew yow yaay takk wala Mario Mbaye mooy takk parce que mbir mi jaaxal na ma. waa fay yow lan moo loolu jaaxal ci lii ay man maa war a takk wala Mario mooy takk gaa dëgg la sax Mario moom woo na ma yónnee ma xaalis ne ma dafa bëgg takk soxna te nee na ma Kia la bëggoon takk man nag dem naa seeti Kia mais à ma grande surprise bi ma demee di waxtaan ak Kia moom daf ma dikkee neneen dafa ma xamal ne ma moom man nii la bëgg man la nopp man sama bopp nee na man la bëgg sëyal kon nag li ma la junjoon keroog yaa ngi fàtte bi nga ñëwee sama kër keroog bi waxtaan maag yow ma ne la dama bëgg takk soxna ñaareel te xale bu ndaw laay takk waaw lii laa doon wax nag lan la waaye may xoole non comprendre ma Kia ba xam nga ne kuy wër doomeeraam ba jàkkaarloo yow na la jàpp. yaa ma gën a nekk doomeeraam. vrai imbécile moo. yow ngay chenapan. yow ki sa doom ki mu bëgg yónni la pour ñaan la ko. Faye monsieur Mbaye lan naa la ko xamal maa gën a nekk ndaw ci sama biir famille gis nga bu fekkee ni Titi dafa ñàkk fayda ba nga mun ko jënd man mënoo ma jënd te bu fekkee ni jabar nga bëgg du man yu maa lay may jabar. yow moom train bi dem na wala ci fii la wàcc ngay wax xaw ma la nag yéen yëg leen di xew man takk naa ba pare de man Kia may nañ ma ko ne ni maa ngi bëggee yéen di wax ay waxu ay yéen groupe bi xanaa kon jotu leen ci. seexlu woo Kia yow seexlu woo sa doom ki mu yàgg bëgganteel jël alalam jox la pour nga dem ñaanal ko. Faye lan lay seexlu ci. Mbaye seexlu woo loolu. oh Faye yow bàyyi mën nga naan may seexlu c'est pas la fin du monde. yow da nga sa jukka bon boobu ba lay jógoo ci. xoolal maa tey mosoo seexlu dara sa àdduna. maa tey Kia li mu wax dafa leer nañ nee na ma man maay suko dadeem man la bëgg takk naa ko et la vie continue. te xalaatoo si njaboot gu tas yow yaa ngi wax yooyu man. est-ce que xam nga li la fekk. dara duma ci fekk dara. war nga mën a rus loolu yow. man de doxuma dox bi dama dem di ko ñaanali Kia xamal ma ne ma yow mii yaay sama. mais nga seexlu ko. dégg nga sugar daddy yi ñuy wax benn ngi nii li nga war a def mooy da nga war a égaliser
man ak yow boobu ba léegi chaque jour ma dóor la tey moom 2-0 laa la mëne 2-0 maa ngi ñaar yoroo dara amoo jabar ba pare nag kaay ma xam ne yow pour yow yéegu ma loo nekkee nii gis nga boo bàyyiwul saabu yi ci boutique bi jeexal nga saabu bi. ñaar xamal leen nag man su ma nee takk jabar def ni yow non la may takk jabar moom gën a imbécile. te ko amoon ku mel ni Kia ci àdduna bi amoo looy sax amoo looy. Kia ku ko amoon ku ne surtout yéen ñaar ñii ni ma leen xamee boo leen amoon Kia doo leen fi toog di wax te xam nga sax la laa bëgg ngeen jug te génn sama kër yéen ñaar ñëpp laa jug leen ngeen génn sama kër. monsieur Mbaye. waaye amul benn monsieur Mbaye jug leen. man boo demee génneel dinaa dem. demal mais dañ naa la ko xamal paa bu ñàkk fayda. yaa ma gën a ñàkk fayda. paa buy suuf ay doomam. ay yow. yow de ma yow mayoo ma waaye man may nañ ma. fii moom man ngay dàq. ay yow xam nga la laa bëgg nga jug dem daal yow. ok bàyyi ma noos samay noos naa la invité sax nga ñëw ñu dem. non ça va Pata merci beaucoup. mais kon yow doo ñëw si yow fay lan nga. en tout cas man moom maa ngi nii la vie continue sugar daddy. yow Kia yow Mario nan lay demee bitim réew di ko ñefe ba tabax kër dugal ci papaam ñu ne déetawaay mu jël 3 millions papaam teg ci 1 million mu ne dalay takk yow nga dem nga ne da ngay sëy ak papay Mario quoi yow est-ce que xool nga bu baax a baax li nga def non mais Kia bett nga ma trop quoi. bett yow da nga yaakaar ni Mario li mu doon manigancé yëpp pour bëgg ko def man yëguma ko Nafi Mbaye seytaane boobu bëggoon jël osé may ko Mario danga ne war balaa ngeen may war ma war leen dem sëy ak seen baay di ñëw ci kër gi di ko rëgëj lu neex te du leen ci man dara. yow boo nee da ngay ñëw kër gi di ko yëngal da ngay duul da ngay ndey duul yow boo waxee loolu noonu def nga li ngay def ba pare fier ci jëf ji nga jëf ni du la jëg te bu la jëgee ma xam ne yow mbër dëgg nga. gis nga yow awma lu may wax ak yow xam nga lu la naqari dañu jaay man la aimé te man lay wër loolu bu la naqaree di ngeen ni tee leen ma xam ne la dafa naqari. dégg naa sa wax mais lu ma leer ba leer ne mooy tu vas le regretter amèrement yow. waaye seen yow seen nijaay man lay wër man la aimé arrêté la. nan la waaye lan moo xew yow. yow sama yaay yow nii nga bëgg a jàppoo sa àddina lu ma def yow daal féexal nga sa àddina lu ñëw garaawul lu nit def garaawul amoo njort bu ñaaw ci nit yow sa xel mu rafet nga jàpp ni noonu la àdduna ñëpp mel. waa léegi yow moo deful nii lan nga bëgg ma def ko fitnaal sama bopp ma damay rétention lan la li nga def ni mooy lan. sama yaay gis nga nit dafay foog. ba ci lan. nit dangay jëli lees waxul yow ak li xew lépp nga tëdd di gàddu sa téléphone di jeu mel ni comme si ça rien n'était. lan moo xew. waaw man sama yaay mii moom yow ça va est-ce que. xam nga lan la man damay rétention waxal ak man waxu nit ba mën a dégg li ngay wax lan moo xew yaa ngi may sonal. kon yow li sa jëkkër def lépp yow malgré tout yow yëgoo ko. sama jëkkër lu mu def. yaay sam papa takk na jabar démb. kii mën a fen sa papa fan lay takk jabar. waaw dina la def ay rëy sama papa yow takkal na la wujj. man mu takkal ma wujj man. sama papa bu demoon takk jabar man dem takk parce que lu ko diine may la quoi man garaawul mais danga may demander kan la sa papa takk Sayer Mbaye kan la takk ba pare loolu nga may laaj. yow lan nga may wax takki lan la wax ma lan ma mën a dégg tamit damay rétention ba sonal. xam nga kan la Sayer Mbaye takk. Kia Gueye sama xarit. kuy Kia. Kia sama copine. 3 millions yi ko Mario Mbaye jox sama papa moom la tegaat 1 million sa natt bi nga teggi woon. na fi dalal. Mario la dem ñaaneel jabar lan mooy problème bi. waaw man sama yaay mi man tey ma kaa manger. sama papa may nañ ko démb Kia. tekki jabar. tata Titi trahir na la moom ak doomam ak sama papa. may nañ sama papa démb. bu ma indi benn problème
Mario lañ takkal jabar Mario la 20 bii di ñëw la Mario la 20 bii di ñëw sam papa la ñu takkal démb sam papa ñaani ji na dem na luye ay paawam yu naafeq ñu may ko Kya tantiti li nga ko defal lépp ci àddina li nga daj lépp ci tantiti amul lu mu lay fay moom ak doomam lépp yow la ku ñëw nga fat ko ku ñëw nga jàpp ko ni sa bopp mais Kya moom dinaa rey ndayam bëccëg Kya du dugg ci kër gi de kii dina ma bàyyi nouvelle ba te génn yow waxoo dëgg waay yow Sayer Mbaye waa Elena lan la ci la loo may laaj la la dama sonn nga may yuuxu nii di yuuxu sama tur bi nii wax nga dëgg yow yaa wax na nga sonn yow yëfu xaj yi nga def di nga sonn noo ko mënee Sayer Mbaye yan yëfu xaj sa doom ji nga war a ñaan ba takk sa bopp yëfu doomeraam yi pour lan la encore loolu yaay mbaam est-ce que xam nga ni yow loolu yaa ko sooke man mii Elena da ngay fàtte ni yow da nga xëy rek def lu la neex ber ma di fanaan fee may fanaan fii ah voilà les conséquences ba ci lan nag léegi ba ci lan ñu war nañoo mérité lii maa samay njaboot yow tu mérites plus yow li nga mérité raw na lii ok waaw moo tax sa fi xaj yi toog loolu tax sa fi xaj yi toog jàpp sa ñaam def yi fi diine wala def fi borom kër tant pis waaye xam nga lu ma la yëgal du maax moom ak yow fii ci biir kër gi xam lu ma bëgg nga may ma sama baat oho yow bi nga mayee sa baat yàgg na yow yaa may sama baat déggoo li ma la xanaa gis nga bi ngay ànd ak sa doom di génn saa yu ma la waxee nga ànd ak moom di dem moment boobu Kya fii la ma daan fekk di ma toppatoo moom moo doon toppatoo di ma jox may lekk di ma jox may naan dem nañ ba samay caleçon moo ko daan fóot waaw yow li nga xam ne yaa ko def defoo ko yaa ngeen cee nekkoon loolu kon kay ñaari xaj a nekk sama biir kër gi rek di def fi xaj yow daal yaa wax kon noonu la fa demee sa affaire la waaye dina la leer man maa ngi dem sama njaboot duma leen fi bàyyi ndax jëf ji ngeen jëf ni yéen ñaara yam képp Elena ma wax la dara dem moom libre nga ci bul sax xaar mais sama njaboot kenn du fi bouger kenn laa lay wax nii booy dem nga dem sa dem dégg nga baax li ma lay wax ñàkk fayda def li ngay def ba pare taxaw fii di wax gañe nga nii bi nga ñàkkee moo yàgg Elena demal da nga bàyyi mu ma noppalu yombee noonu man maa ngi ci leneen xam fa leen jugee fooy seen jëkkër yi def leen neex ba pare bu problème amee ngeen di expliquer di xomalal voilà les conséquences yow ki yow la déedéet du man ki yaa nekk ni yow maa ngi ni toog faax sama biir kër yaa ko dëgg yow maa yow ñaata at yàlla ñu ngi ànd plus de 30 ans ñu ngi ànd et après sa doom ak sama doom ñaata at ñu ngi ànd nga teg ko fan jël sa bët gi na amoo fen foo ko teg sama jëkkër yaax sa doom jëf ji ñaaw ji salte gi nu ngi ko mënee ak noo ko mën a xalaat bi di ko def yow andi coloré waaye nag maa ngi lay déglu yow yaa mën a waaxu nag ñëw ba sama kër ñaag daal ba ñëw fi mel nii ku fi fekk daal ku tekkiwul dara yow c'est quoi ton problème xam nga lu ma lay xamal Kya moom ak Mario bokkuñu ndey ak baay Kya moom xolam ku ko neex lay bëgg bu xoolee Mario ba seppali ko doy ko nobb ko mu nopp bàyyi Mario loolu man sama yoon newu ci wax nga dëgg su biir wax nga damaa ngi ko fekk xam tekkiwul dara nag jekk nag yow yaa ki manqué ñett dërëm juróom-ñaari sedd waaye loolu du kaa bi de sa doom ne ko day xaar te du maax moom barki yàlla du maax moom nawle mi ci biir kër gi te moroom la dina defanteeg moom mi dégg Banjul danga def nam sëy rek moo la yóbbeel yëpp ay ci bismillah bu la jigee ren ji ba déwén ngay mbër yow ma xam ne yàlla ji existé wut yow yaa perte wax nga dëgg yow yaa perte jeeg bi perte bi jeeg bu manqué bi moo tax nga jóge sa kër yagar yi ñëw ba fii ne man ngay àkk
yaa ngi ak xale bu am jom yaa ngi ak jéeg bu fekk place am xam nga lu ma lay xamal dangaa fees ni yow la xari man teguma la ko dangaa taxawaaloo riipal ci mbedd Ndakaar taroo sa jëkkër taloo sa doom taroo sa kër toggoo yàqoo xamoo sax nu ñuy séyee yow jéegu woo di moo tax nag perte nga xam nga lu ma lay xamal sama nen ba tojul bii sama liir bii sama nouveau-né bii juddu 94 nag moo ñëw lëmbaaje sa kër dëbb ko ba moo génn la sànni la ci biti te doo ci mën dara maay ndeyam di yow xam nga ma waaye paregoo yow paregoo benn yoon te waaja kuy pare sax xam nga lu tax moom nga paregoo danga jël ndaare yow ñàkk nga ñun dañuy takk ba sëy bi am moo tax nga ñëw sama kër gi naan da ngay àkk si ba sëy bi am àkk si nga xale bu mët bu manqué jeeg yow doxal dem ñun ñoo la ñuy takk ñooy sëy si ak jàmm ak salaam ñàkk fayda manqué wax na mu ne dafa cakkar yi noonu ñoo ne man lay àkk si ak perte ñooy sëy ba sëy fa dara new Yeah. Allô. Oui, Mario. Mais DJ. maa ngi ziar ndaka mu. Ça va tranquille baa yaa ngi ci jàmm. Oui sant ça va lu bees. Ça va alhamdulilah ndax waa Sénégal yaa ngi leen di dégg. Oui maa ngi leen di dégg sànq rek ñu ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah ndax xanaa da nga nekk kër ga. Oui si maa ngi si jooni maa ngi waajal émission yi damay waajal live quoi. Ah ok d'accord. Oui ça va. Ça va tranquille alhamdulilah. mais booy li tax ma woo la nii quoi avant may commencer damay xaar sama xel moo ci dem ma ne xaar ma woo la laaj la quoi. mais sa diggante que Kia. waaw. mais yow est-ce que am nga ci moom confiance. mais yow da ngay laaj wala. non damay laaj rek. yow xanaa xamoo Kia may bàyyam. ah. DJ Kia. nee naa la su jàllul man sama ginnaaw man gëm naa du jàll ci ginnaaw beneen góor. ba pare yow sax DJ moo tax nga may laaj loolu quoi. ah bon non damay laaj rek parce que xam nga yow da ngay suma genn wàll ci man. te dama dégg ay rumeur rek moo tax ma di la laaj quoi mais bon amaguma ci lu ma leer. non mais yan genre rumeur la noonu. non amaguma ci lu ma leer quoi mais xam naa su ma ci amee lu ma leer rek après naa la dinañ ci waxtaan quoi. yow nag xam nga la mooy sa problème yow da nga tàmm genre yi quoi da ngay woote naan ay dama dégg wala loolu nag mooy sa problème quoi bu fekkee foog nga am ne da nga koy yëg wala nga xam nga xew wax ma DJ moo gën. non dinaa la woo dinañ ci waxtaan bu baax xam nga man sa waay laa du dëgg. non baax na amul problème de toute façon man dinaa woo léegi Nafi Mbaye moom su ma ko woowee incha allah dina ma ci wax lu leer quoi. waaw ok amul benn problème après nañ ci waxtaan bu baax en tout cas daal nañ waxtaan buñ kii ah. amul benn problème incha allah. ok. ok ciao ba ci kanam bon vraiment bon doy na waar daal en tout cas te Mario suma waay la suma xarit la mais li may dégg non vraiment. allo. non Nafi wuy ma tey taluma nuyoo mais yow kii dafa am ci lu mu nekk dama koy nëbb wala non parce que DJ laa koppanteeg léegi si waa mu naan ma que kii dafa am ay rumeur yi muy dégg ci moom que kii dafa am ci lu mu nekk affaire yi noonu quoi non loolu laa mën a gëm kay loolu rumeur rek la mën a nekk non moom xam nga dafa tàmm affaire dafa tàmm di ma nax xam nga mooy loolu tàmm di yëngal sama bopp bi. non mais baax na loolu rek laa bëggoon xam d'accord am problème waaye gën incha allah itam dafa nañ déggu incha allah ok d'accord. Papis Amina. tonton. maa ngi leen woolu pour ñu waxtaan bi nag. lenn la waral ko loolu li nga xam ne moo xew ci kër gi ku ne xam na ko li may leen wax nag mooy que ni coow li fi am ci kër gi bugguma ci dégg benn yoon seeni kàddu yéen ñaar surtout yéen ñaar parce que ay xale ngeen te ay doom ngeen coowal mag nag yoonu xale nekku ci Nafi nag
ni muy réactionné nii c'est normal mu réagir noonu c'est normal parce que at yi mu am ba tax tey jii mu yor xel mi ba tax muy doxale nii yéen ñi bu ngeen ko amoon noonu doo ngeen a doxale li ko jig nag jigu leen te c'est normal ndax lu ko bett la tey lu ko bett man ko li jig na fi nag jigu leen mu ci dégg seen baat benn yoon ok. turandoo man sama papa ak sama yaay sama yoon nekkul seen coow seen diggante sama yoon nekkul si ñoom ay mag lañ sama yoon nekkul si mais Nafi nga war a waxal Nafi dafa réew a dof. oh. yow mi yaa réew ba dof. vraiment yow seytaane nga. Nafi sa mag la sam papa nga war a waxal moom mi dem takk xaritu Nafi Mbaye. waaye léegi après sama papa xanaa du góor kese. yow sa góor papa ngay tudd fi xameetuma la yar bi ma xamoon ci yow kanam bi nga xamoon ci yow du bii de. yow léegi doon too sama turandoo sax damay dem fii si imam bi jënd xar jox ko mu tuddee ma keneen. jaram naa ko. turandoo. waaw ok baax na léegi yaay sama xarit dégg jubóo nañ naa fi dafa réew. dafa réew kay. kama turandoo. yaa turandoo yaa. yaay sama xarit. dégg nga. léegi xam nañu def. góor léegi kaay ji na ma café bula. café bula. turandoo café bula fu mu am fii. café bula. yow café bula xew bu yàgg. ñoo fa nekk. kaay lañ jël ma. yow doon naan. yow. bindal ma ci 7 sachet. tuwaay yaa ko moom. wuyu ma. wàccee su bitig bi su bu ko am bis topp am na ko wala bis toppaat. dinaa wër bitig yi ba am ko. voilà waaw koy fexe koo am rek yow. yoo xam ne Nafi dafa réew. waaw daa ko dafa réew. voilà lii rek mooy confirmer ne xale bu ndaw bi dugg ñu café bu la fan la. moo ma jaaxal. man ba ma juddoo ba léegi dama koo mës a gis. yéen yeeg gudd rek tontu. waaw waaye xale bu ndaw la. 16 ans dong la am. waaw jërul topp gis nga boo ko bañatee xam ne gis xam ne bu ne la. dëgg la de. yow nag li ma lay dénk di la ko ñaan mooy que ni Nafi jigéen la ngay jigéen te gëm naa ne boo waxtaan ak moom mën na daal bu baax a baax dama la ñaan ngay wax ak moom tout le temps parce que li ko dal nii metti na torop waaye nag sàmmal ma li ma la wax. incha allah tonton dinaa ko jéem sax laay wax ndax guddi yuñ toll nii moom métti na ci moom torop day tëdd ba ay 3 heures du matin di jooy jooy yu métti sax. mais yow daal mais daal dinaa essayer waxtaan. waaw wax na moom parce que man moom ak guddi yuñ toll nii mënuma wax ak moom parce que Nafi dama am ci moom kersa lool te dafa am sama kersa lool. xëy na boo waxee ak moom ba mu xaw a daal tuuti man na res dinaa ko gérer. incha allah ok. incha allah dawal ma loolu yow. te bul topp ko gis nag yow. kii bi voilà merci. ok tonton merci. waaw Mario vraiment saa tey fête bi neex na quoi. ah fête bi de neex na mais neexul ci man quoi parce que sama bopp moo tëju quoi. saa lu xew ba jàmm. non dafa am lu ne ci man. loo xam ni sama digganteeg yow la téye naa ko ba sonn mais mënuma ko téye te foog ñu waxtaane ko moo bëgg suma gaaree daal ñu waxtaan. yow nag saa xam la mooy sa problème. yow semaine bi ñu nekk moom daal dama wax jàmm quoi. non Mario. dafa am loo xamante ni que gis nga ay nit buñ ko séqee. dañuy waxante dëgg rek quoi. ndax yow man ak yow dañoo nekk benn. dëgg la. te dafa am loo xamante ni que bu la dalee daf may dal. dëgg la. looloo tax ma ne woon bala ngay yéeg pour ñu waxtaan quoi. Mario. waa DJ. li ma bëgg ñu waxtaane ko. man ak yow benn lañ. dëgg la. dañu bokk lépp. dëgg la. te yow lu la wokk daf mooy xuri. nga nekk suma doomu ndey. te li ma la bëgg a wax nii dafa nekk loo xam dafa nekk cas bu dis ci man. DJ loolu la baa jàmm. Mario est-ce que xam nga ni sa papa mu mujjee takk Kia.
sama papa man moo takk Kia. non da ngaa jum Kia maa ko war a takk dans un mois Dj loolu mënul nekk. waaw paa bi de moo takk Kia. non saa wax ma leneen sama papa mënul takk Kia Dj Kia man maa ko war a takk dans un mois nga ne ma sama papa. Mario lii la. mais Dj kii Kia la Dj. maye baa ko kii jour bi. Mario foo jëm Mario. c'est pas possible. Mario kay. Nafi wuy sa téléphone bi. Kaabo la Nafi wuyul. non sama papa sañu ma def lii. non. yow booy looy def nii Mario. Dj lii mooy lan lii mooy lan. yow booy xamee mu la lii yow doo def lu bon ba ngay jël ay cigarette problème yii moo tax nga bëgg a di yàq sa àdduna nii pour lan booy àdduna du nii li war a am dafa war a am li am yàlla tudd na ko démb mais bi nga wàccee sama oto rek laa xam ni di nga def jéye quoi lan moo ko fi jar àdduna du ni booy bul dugg ci yii ay problème jabar wala yu demee noonu bu mu yàq sa àdduna. dégg ñëpp mën nañu def ba mu des. non xoolal bu la ko paa bi def lii destin la amul problème. non Dj. Kia moom dong du fi jigéen. Dj mag Kia fu ñuy jaar yëpp Dj. non. Kia li ma def lii man. Mario àdduna du nii man li ma la wax man sa doomu ndey laa du dëgg bu dul Kia di keneen mais lii. bul ko def bul yàq sa àdduna jigéen jaru ko booy demal nga toog quoi demal nga toog guys lu doxale nii. ça va yaa ngi ci jàmm. foo jëm. waañ ba laaj. ça tombe bien man dama yeewu sangu jóg daal dem ci wàññi mel ni damaa tëj dimbali ma defaraale ma café gi nag sama rakk ji. d'accord am benn problème mais lii nga def gis nga. sa nga foo jëm. na fi laay may café. ci wàññi jàll ma ne la yow. agaaw. yow yaa fuy te xamoo sa bopp. soo amee sa réewande danga koy dem wan sa ndey jee nga xam ne wujju moo tax mu daw nga woo ko mu defaral la café gis nga lii bu mu ñaara soo bëggee café nga dem defaree ko sa bopp. c'est vrai anti Kia du ñaar parce que tubaari kal la sama xaalis ki ne macha allah ndaamu torino lu doon ñaar rek def nga ko waaw bu ñuy lim nag làmb bu am coow ndaama yaa fi def de ma dama ànd ak yow de di tax duma dem fii lay toogee yow ci yow mii lay toog ndax xam nga ni yow gajangeer nga nekk te gànc nga de moo tax nag sa ñaar yi nga def kenn du ko def dëgg la yaa fekk baay ak doom nga tëddee ñu ku def lii yow ku piiree ku am fii ku capable ku nekk doomaraam ku nekk caga du yow sa baay man lay wër xam nga nag way wi bu yamoon ci gundat tubaarikaal du ma mës a jàkkaarloog yow waaye nag dangaa bàkk ci jara bàkk dangaa fekk ndey ji sëy ba sëy jotee toog bi toog jotee et tàggoowul ak góor yor appartement wam ne fa ak doomam bu jigéen di ko propagande ci ay jëkkëru xaritam sama yaay deful lii damay gis boo nee nag yow jànq nga fees nga dell am nga fit caga nga capable nga ba fekk sa ndey
nga ne dangay wujjeeg moom boobu nga waroon a teg nag sa bopp ñu langal la nga tëdd doon xale bu ndaw ñu ne raw gaa ngi ni waaye yow caga nga jeex nga ci àll bi barki démb kooku amul benn doom rek daal di ménopause waaw sa ndey ko fi def sa ndey titi moo ko fi defagum tubaarikàlla macha allah te kaay ma xamal la leen nag Kya maa la gën a réew maa la ëppi rab maa la gën a rakkaaju ndax man borom fukki penc ak ñaar yi man la lëg daawuray sama maam maam njarey sama maam maam Kumba Sekk mi ci mbaaway sama maam boo waxatee ba bàkk sama yaay dugal ko ci say wax dama lay cop jégg du dangaa làmb sa lii sandantal ko amoo foo koy jëmee nga ne ci sama mag génn ak moom 5 ans yóbbu ko mu dem Italie nga jël baayam ñu jox la 5 millions nga tëddee lépp yëg naa ko déggoo ma dangaa tëggal say ween kaay ñu jàkkaarloo yow Mame Ndiaye Savon sax yaa koy ëpp coow ci Nafi Mbaye ngay dugg xale bi nga xam lu mu wax ren du ci dellu déwén kaay jàkkaarloo man du yow ak sama yaay xam naa li la metti kaay ma wax la lenn Guèye Njàmbeeg Mar Xaasim ak Seynabou ana sat ndaw génneel ñu sëb sër du yow laa ko war a wan sa naw li nga fekk boobu nga ko war a wan ni ba nga amee fit ci caga boobu nga war a jàkkaarloog doomu Sayar Mbay gi kon danaa la wal ba nga mel ni tigga deg Zabra Nafi yowee kaay ma xamal la leen sama yaay du jeeg bu xale di fowee dafa am doom joo xam ne 1m90 long la large la dama lay noq di bërëng sa kaw ndànk di jël way jeebaa bi di ko way ci sa kaw xanaa du maa la gën a réew boo waxaatee jàll sama yaay Fatick lay jaar jóge fa jaar la Grosse jënd fa fukki camion xorom ak juróom xorom sa ndey ki amul lu mu jël tey wala la sama yaay kan laa jël jeeg bi nga xam ne ku ko tudd samay karawu bakkan yëngu boo koy xëcc samay rongoñ naan soteet waaye may wujjam sama àdduna ngay wax yow yaay wujjam ci lu neex yaa fi def lu fi kenn mës ta def sama yaay yor sa ndey di ko abal mbubb di ko abal dàll bu waree natt ji bu manqué lee mu jox ko jeex na tey soo manqué lee dépense mu jox la yow kooku ngay tiitaroo maa wujje ak moom gaynde plus gaynde sama yaay mooy sa gaynde ndey te yow man may sa gaynde jeex na tey gannaaw ci dafa reew luy coow li lan la fan yëpp mi ngi may wut ma di ko daw tu fais trop de classe pour loolu tam. sa jabar papa ngay waxal de ki daaneel sa papa. oui ma yow tu fais trop de classe pour yii nii. grand kii dafa réew di ma wut ba dem di ci dugal sama yaay. maa ngi ñëwal ñu sàmm. jeu bi moom dañuy sàcc. entrée entrée. Umpaañ. Sisto naka mu. sama umpaañ de France. waa mais. naka mu yaay si jàmm. mun naa toog. waa tooga. mais umpaañ dëgg rek la yàlla bëgg mais macha allah sama kii nga nag damay bañ a tudd tur boobu rek mais def nga jox ma de. bal naa la. Clémentine nga may sax nii. bal naa la nag. non. mais Cisco en parlant de ça. maa ngi jégalu li xew ci suba ci kër gi. xam nga Nafi moom dafa mën a tooñ te Nafi daf lay topp ba nga sës. dafa may ut rek boobu ba tey wut faalewu ma ko sax mais tey Nafi daf ma topp ba ci numéro bis bi maa ngi jégalu bu baax a baax. dëgg la mais loolu garaawul quoi xam nga Nafi moom ku ne xam na ko tempérament am. gaynde la déggul cat. tu vois te dafa réew ba nëb. pour te dire bi ma ko woowee di wax ak moom sama néeg dama ko doon wax pour na bàyyi coow li détails yi baaxul ak yooyu mu ne fa di ma commencé bëgg yuuxu mën na ko génnal néeg bi mais moom xam nga rek ak ay business am ak yooyu noonu. mooy loolu jarul calculer bu ko topp quoi. noonu daal. mais ani tons moom. Tos de génn na Tos de daal 19h. dem saal la xewal 19h rek Tos takk daal lii dem. saalu lan entraînement. billaay. Tons nag day bëgg a dee nag. Tons yow da nga xaj ci Tons. bëgg a dee. yaa koy bëgg a rey nag. ay Tos kay kenn rey ko Tons. Tons de boo tëddee balaa ngay ëlbatiku fekk na nelaw na bay xaram amul benn bàkkaar Tons. loolu Tons ni mu sóoru la àttanul nag. billaay doole yemul waaw. man sax waxuma loolu en parlant de ça xam nga dafa am benn affaire bu nekk sa boobu mais mooy loolu
bëgguma ko wax quoi mais mooy loolu yaa ma gën a waxal xam. yow maa ngi yow ay immense lañ waxal rek. si xam laa la parce que période bi ngay génn ak Mario à chaque fois nii xam nga sama xel da doon nekk ci yow benn moment mënutuma ko muñ dem naa ba ni damay suufu sawaay mais problème bi mooy fi may tegee samay plan ak samay stratégie lay dégg ñu naan xaw ma dañ lay may tons peeg yooyu noonu non ma découragé. Cisco tooñ nga ma. ni loolu. xoto bi dajee kees. waaye si caaxaan yi ay ngay dem. gis nga Cisco boo daan ànd ak Mario sama kër du ma bëgg lu dul Mario jaaral ne na yow nga toog sama wet surtout sa life yi daf may daaneel. sa diggante yàlla. dama la wax nan laay def ba bàyyi Mario ñëw ci yow toogoo ma lii avant may sëy toos. lu taw oo ma lii yow tamit. life yi nag daaneel na ku ne de. non daf may daaneel nag baax. tooñ nga ma. waaw ma comme fu mu toll nii demee na noonu mooy sentir naa la sentir nga ma mais nañ ko neexal. buy ma loolu day garaaw de. booy xoolal bul xalaat géemu bandi lay doon non wuy ma nañ ko neexal teg ko ci yoon gàlle bi kenn du xam ne mu demee yaa ngi comprendre ba pare sax nag loolu day tax nga am jàmm ci kër gi ma lay défendre gauche droite na fi mbay may la jàmm may la salaam ñu géem lu neex tu comprends suñu neexee ñu teg suñuy projet génn town bi. waa na neex. dugg Gambie wala laal Maroc déjà sax man am naa sama gars yoo xam ne ñu ngi Europe tu vois mun nañ laal Italie mbëkkante fa ak sawaay muy gis Mario xolam di dagg te du ci mën jot doyam. loolu dina ma neex. waaw léegi ñu ngi noonu kon. nañ géem loolu noonu. en parlant de ça. waaw loolu am nga ay ñaata environ. non déet am naa sama gars boo xam ne tey jii boo indee benn 4 wala 5 millions ñun ñaar nii mu génnee ñu town bi ñu seey marché bi tas. yor nga ko loolu nii. non nii moom téyewuma som boobu noonu mais loolu dama koy lijjanti ci town bi laa dëkk. d'accord léegi xam nga lu ñuy def. xam nga Mario dafa joxoon sa papa 3 millions. waaw sa papa teg ci 1 million du 4 millions. waaw. yi nag laa laal 3 millions yi mi ngi ma dénk sama banque dinaa jël 3 millions yi teg ko sa loxo 2 millions yi ci des ma ko ci sa nijaay xanaa neex na. non foofu moom d'accord ma ak yow quoi sa xaalis man garaawul sa xaalis du ma ko laal bàyyil man ma dëbbal rek la ko xoolal ñu génn temps bi. sama xaalis mooy sa xaalis Cisco loolu du problème man nag dinaa tester xool bu dee normal na dinaa yëkkat 3 millions jox la bu dee nag ay affaire seen nijaay yooyu noonu comme genre yooyu moom merci rek. da ngay laajte xanaa boo ma ñamee de xoolal ñam lu neex. waaw baax na. boo ma ñamee toos mooy génn terrain bi out xam nga out. yow koy xoolal toos bu xëyee ma ñëw xëy bu gontoo ma ñëw gontu lu neex. aca kon na neex ragal ma loolu. jeex na déggoo ne. yow daal bu toos demee suba si kenn du fi nekk kër gi day wét lu ñuy def mën nañ koo def balaa muy ñëw. léegi na la leer ba leen dinaa mel ni autoroute à péage sa kaw déet gars yi sax ñi ngi naan terre bi moo gën a gaaw mes laay def. waaw baax na naa ci xam dara. waa mais bii baa naka mu waa mais nice kay namu naal de amee nekk ci rek ci bagage yi di dóor rek sonn billaahi non mais su ma amee temps rek je vais passer loolu kay su ma disponible rek dinaa ñëw quoi incha allah d'accord yow incha allah. Cisco yi. oui. Cisco kan ngay wax. lan mooy kan laay waxal luy loolu. maa ngi lay dégg de mooy kan ngay waxal laa wax. Cisco waaw ki nga xel góor la. Cisco da ngay xam ma dafa wala lan la. bu baax caaxaan yi yow xam nga ne yow fu mu toll nii wuy ma. bàyyi bàyyi ma. bàyyi ma. non ban déranger saa waay kaay.
Non, yow, tu n'as pas osé. Osé là. Non. Mënul nekk. Yow. Yow Mario sa doomu ndey la sa frère la sa cousin la ni mu nekkee man sama xarit nekk sama doomu ndey non. Déjà yaa ngi tu parles tu te poses des questions et tu te réponds toi-même bàyyil xalaat bu ñaaw bàyyil ñaaw njort frère. ñaaw njortu lan mais man ce que j'ai vu nga ne ma ñaaw njort yow tu es malade quoi wala da nga fàtte man ak yow lu ñu waxoon. mais loo gis bi ma ko doon defaral jaaro ci noppam mu lonk ci yére bi ñaan loo gis arrêtez. waa mi fils waaw xam man lan moo jaaxal yow nag nga mën a nekk ci gàlle bi boobu ba tey nopp mu bari ba dof te waxuma ko xam nga affaire jigéen te boobu tam maa ngi nekk sa cousin mu sonal ma génn xale xam nga yaa ma gën a xam affaire jigéen rek loolu des fois ngay jaay mi c'est sûr man la demee waaw oui démb naa nu gisee neex sentir nga ko yëg nga ko non loolu dafa ëpp sax neexoon na moom xam lu ma jaaxal démb yow fan nga jaar tons sa tons neen daa préparé woon yeewu yaay defal ko soow wuti soow mel ni daal ko ci laalal jolox eh mu daal di nelaw peeyandoo non laa def lay wax nii barke yàlla li laa def waaw anam soow moom nekk fi di dafa génn day dox rek ah mais kon tey nu muy demee nag tey moom dama sonn tey moom dama doon pour le reposer waaw luy loolu gën dama sonn looy teg nii ba mu noppal tey moom dama sonn moom ay yenn heure lay ñëw tey de nee naa 22h lay ñëw 22h lay ñëw waaw mais instant yi wooyu 21h moo jot kon instant yi dallu xaj na fi waaw mais Kia xam nga lan laa bëgg nga wax ma exactement yow lan ngay def ci néeg bi yow rek ak Cisco lan ngeen di mijoter yow da nga neex xam nga déjà yow sa am fi mu ta weesu sa doom yónni la sama kër jox la 3 millions nga teg ci beneen birig muy 4 nga ne nag maa ñaan si ok sa doom bu jigéen gi ci kër gi moom xaw ma dof la xaw ma kaana la xaw ma lu mu doon yéen seen famille yéenay famille war kot waaye yàlla def na ne nag man xaalis bi yàqu ma ko ndax damaa nite c'est vraiment quoi gis nga 1 million yi moom laa xewee tuwaay yi ci des ma jox ko Cisco mii mu créer un petit entreprise Cisco nga jox 3 millions ak 1 million yi nga def sa kii man yooyu je parle pas de ça dama ne yow lan ngay mijoter ak Cisco ci biir néeg bi boo dégloo rek xam gis nga su ma dégloo rek da ngay dégg de accouche dama ne 3 millions yi laa jox Cisco pour mu créer une petite entreprise su paree nag ma def lu kenn mës ta def. muy lan. sëy ak Cisco lu neex ci mim réew. ngeen koy gis sëy ak Cisco. seen xol dina xaritoo. yow lan ngay mën a nekkee sama jabar ba naan sëy ak Cisco. attends. yow yaa mën a duul Kia. yow yaa mën a fen Kia yow. yow ku la yee 4 heures du matin. ne la dinaa sëy ak yow war nga ko mën a gëm yow. grand ki dafa reew. luy coow li lan la. fan yëpp mi ngi may wut ma di ko daw. tu fais trop de classe pour loolu tam. sa jabar papa ngay waxal de ki daaneel sa papa. oui ma yow tu fais trop de classe pour yii nii. grand kii dafa reew di ma wut ba dem di ci dugal sama yaay. maa ngi ñëw ñëwal ñu sànq waa fils.
gis nga de kii doomaraam la quoi dugal na ma ci loo xam ne du sama domaine. loolu laa lay wax nag kii tu fais trop de yaa ngi def sañ xool fi nga génn ne fi di kii ak booy bii nii xam nga. kii dafa yabaate quoi dafa yabaate trop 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 trop. doy na waar quoi mais dama doon xalaat benn affaire yow gisoo ne il est temps que booy bi génn gaale bi. yow da nga mel ni ko xam. li nekk sama xol ak sama xel exact lan la mais dama ragaloon a wax ceeg yow. voilà nga koy gis ni man dama am fit wala dama ñeme wala dama vulgaire quoi. non man maa ngi doon maayen loolu dama ne woon damay bàyyi bu lépp calme ma woo la. mais fi ma bëgg ñu jaar ak moom. pour mu génn kër gi parce que booy bi dafa yeewu. waaw xam nga yeewoo tax mu jaar ak sam papa fii. si ba mën ko. billaahi. man benn affaire daal laa gisoon. kese comme moom dafa bëgg góor. te yow jantal nga neex ngaa bëgg est-ce que gisoo nga doxaan ko ci biir gàlle bi. jour bi paa bi waree ñëw ñu teg ko dil ma woo paa bi téléphone. looy teg nii yow loolu lay xaw a yéeme de loolu dina graaw de. moo tax nag bugguma la ko woon a wax sam papa il faut mu bett ko ak góor moo mën a tax ki yaa génn kër gi amul leneen bon. wax nga dëgg nag xam naa ne moom dinaa ci bàkkaar de mais je pense que bàkkaar boobu jar na ko quoi. mais nga am bàkkaar te sauver famille bi ñu tuubal yàlla xam ne lii sa intention moo gën ñu bàyyi kii yaa ci biir kër gi mu bëgg ko te sama yaay ngi nii dem na. non tu as raison. te nee na tànk kii yaa génnul kër gi du fi duggaat. te day yomb trop quoi. day yomb trop li mu def nii day yomb. taa Elena ak ni mu baaxee gàll bi dafa mel ni comme armère fu mu toll nii quoi. billaahi. yowee tracé ñu def loolu ma jël xale bi. déggoo li ma la wax de da ngay bàyyi ba guddi. waaw. nga woo ko waxtaan ak moom woo ko ci bandi laaj ko paa bi lan la mën a yow xale bu ndaw téye benn xoola di nga ne ma Nafi doon ni day cëpp. den nga dund ak moom dund bandi ba mu leer ni téye nga ko fi nga ko bëgg a téye. waaw. bis bu ñu tracé ba mu leer su paa bi génnee ma ne ko carte téléphone kaay xool sa jabar ci lan la nekk bu ñëwee yam ci après nga tegal paa bi liy dëgg. ne ko yow laa doon sauvé. ñu kalaate ko lu sadik kalaate ko lu sadik mu génn. doon ni da yow shit comme film. tool yi mel ni scénario nga teg nii. kii day jaay doomu xaraam. yow bàyyi. nga xam ne génération la fekk. dama koy peeg charmé ko lu rëy. mais yëngalee waaj a xew. mais nag foog nga al benn parfum bu sadik sa yooyu ngay xeeñ ñoom. waaye yow ma laal ko xaw ko jege yooyu mu kii waaw suprême bu doy waar laa lay jox. jeex na. ak standard bu doy waar. am dama koy jege mu commencé këla. Mario am na xale bu rafet ca Italie. envoyé na ma photo. looy wax nii. bàyyi la après. waaw ma tegal la nee naa ko na koy yeew nu mu gën a. alhamdulilah. si ko kii yow la. kii yow la. waaw si to man ngay def nii man ngay war. yow yaa ñu njëkk a war. te yaa ngi sama woon dugg ci gàlle bi tas kër gi. ne da ngay sëy ak sama tons Mario jël xaalis bu bëri def ko ci yow yow loo am na nga jël. waaw man lan laa nekk nii damay gént. yow xamoo li nga nekkee déglul baax na si ko di wax. yow ku la waxoon ne dinaa nekk ak yow nii di nga ko gëm leen rek moo ma metti mooy bàkkaar bi ma def te maa ngi koy jéggalu ci àll suñu borom mais yow na la leer ba leer ne fii moom sa jàmm jeex na fi d'ailleurs Mario moom takk na jabar quoi fële. sant yàlla ci loolu. tons yow moom bul jaaxle dafa yëkkati 3 millions jox ma ko 3 millions yooyu versé laat naa la ko sa biir compte. ah bon après boo vérifié di nga ko fa fekk. neel benn xoolal woo naa tata Elena deme day ñibbisi ñëppay dellu si nga récupérer waat sa soxna yaa ngi dégg te xam la laa bëgg soo paree lépp loo fi am nga roñ day say bagage génn gàll bi. mais c'est vrai que Leila dina ñëw. demain day ñëw incha allah kii day génn nday kër gi yow demal rek man je gère tout bul jaaxle. ful kaa nga naa ma sugar daddy. ñàkk jom. yaa fa jaay paaj. waxuma loolu sax mais Nafi Mbaye mi bandi la de mu def kii yaa boy. da ngay laaj yow Nafi de kuy bandi ci àddina moom ngay jàppale. surtout ba xam nga la moom ma soof ci Nafi Mbaye boo koy wax du dégg te man damaa yàgg détecté ne kii yaa doomi xaraab du xarit du copine. ma def mbes du doon bandi yow bii kii yaa dafa sadik bii kii yaa def yow ak kii yaa fu mu jógee moo kawe xoolal jaar si doom
ñëw si papa par wàcc si jarbaatam. yow doo ma bàyyil kooku waaye lu bandi na fay bàyyam xam nga dañu ne woyu boo gis bandee bàyyam. moo tax na fi jaay ko jikkoy bandi mu ket. sa copine nga la kii dafa biir. mais. juróom ñoom nuyu ko. si. Osé. Kia. ça va bien alhamdulilah. ndeysaan. Kia namoon naa la. ndeke boo biiree da ngay gën a jongo ma. lan. sama xarit la nag. mais yow sa biir bi avancé na de. da ngaa tëxët xam naa la de mbaa yaa ngi dem visite normale. yaa ngi dem. ndeysaan. nootu waaye yow. ah nootoy la kii sama xarit la. di seq nañ lépp. mais Kia man benn question rek laa am mais su la neexee mu nga bañ a tontu tamit de sa petit truc laa kan mooy baayam papa ji wala jarbaat bi mais su la neexee tamit moo tontu de question la rek tamit. xoolal loolu boo leen ma ko waxaatee ma def leen lu dëgg ndayam. wa yow koo mën a dëgg ndayam instant bi yaa ngi ëmb ba sa noppi naa da nga dëggaate nday ki wér na. yow Kia caga bi nga woote ci réew mi ñëpp teg ci seen bët ñun waxuñu ngay wax. yow léegi bu ñu la nee dëggal ndayoo ne te koy dëgg yow loo mën du lii la ñuy waxati ñi war a wax du ñu wax de ñi warta wax rek ñooy woddoo seen làmmiñ fu ne ñu dugg fa di wax Kia damaa bëgg nga régler li nga def ci réew mi way la bu dootul fay boole papa doom ak jarbaat ruube kër waaye Kia mbaa daanoo laal ci nafeek sama yaay dama kenn xamut de kii bawul kenn de xam nga dañu laa bëgg ci lu ñuy def lu nekk suñu xel day dem ci moom Maroc bi ñu doon wax gis nga voyage bi ñu doon préparé que bu ñu amee vacances dañuy dem Maroc mais ñu ngi ci de takk nañu suñuy valise maag na fi mbay ba pare suba la ñuy décoller. oui mais baal ko nag dem bàyyi nag bàyyil kii waaye nag bàyyil kii nag waaye copine bu ma demee Maroc xam nga lu ma lay andil tàndarma bu tooy bi ak ndoxu zam-zam loolu day baax ci doom bi day nga defar sa tee ciao. yow